jaajëf sama gars yi siyaar ak maagal yéen ñëpp man la Nit Doff Chill donc maa ngi def vidéo bi un peu pour delluwaat si samay publication yi gën a récent yu ma def jamono yi par rapport ci samay yenn prise de position. Il faut comprendre un truc par rapport ak yu may wax ak position yu may jël defuma ko pour neex leen déjà il faut me leer defuma ko aussi pour ngeen bañ ma wala pour vous faire chier. Je le fais parce que loolu la sama conscience wax loolu la sama foofu la sama xam-xam toll loolu laa gis loolu laa fii loolu laa dégg loolu laa jàppe ne moo neex suñu borom loolu laa jàppe ne mooy intérêt réew mi loolu laa jàppe ne mooy intérêt dëkk bi you know. am na yu bëri yoo xamante si ni man dérangé wu ma quoi mooy bu fekkee wax bi ci man la jëm yooyu du graaw quoi parce que man nit kese laa yàlla mi ñu bind sax ay wax yu tegginewul nit ñi dañ koy teg si ñoom si moom waxuma la jaam yi tedd bu mu bind muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak suñu sëriñ si chaque jour nga dégg kenn wax ci ñoom wax joo xam ni tegginewul kon man mi sagaru dof bi bu nit ñi waxee si man yenn yi wala kenn ñi waxee ak man wóor waxe man dana am humilité wu xam ne ci mission bi la bokk. damay fàttali rek sama jeunesse il faut ngeen xam lan ngeen bëgg dans la vie il faut ngeen xam fan ngeen jëm dans la vie et que certaines personnes bu ñuy jël yenn position yi mënoon nañ noppi parce que bëri na fi ñoo xamante ni seen image ak seen intérêt suba moo tax ñu noppi parce que ñi ngi bàyyi xel su ma waxee you know. te loolu noonu lâcheté mënul weesu suñu borom tànn la si génération bi nga bokk jox la puissance jox la kàddu def lumière bi si yow boo waxee ñu gestu la yow nga jël loolu di ko jël loolu noonu puissance boobu di ko utiliser pour tes propres intérêts lépp loo xam su ma ci prononcé wu mën na ma tëjal ay bunt xaaral ma noppi si ma bàyyi suma jeunesse noonu ñuy dem lu bëri di leen yàq ci internet bi yenn médias yi yenn séries yi ñu leen di imposer léegi vices yi pour ñu dund ay vices ay teg dil ay cagatu ay mbaraan ay jël appart di fa indi ay góor di leen nax jël seen mooni ñu leen di jàngal yu bëri yoo xam ne xamuñu jeunesse bi ñu ngi daanu ci piège boobu noonu parce que ñu bëri si ñoom dañuy copier affaires yi parce que ils ne savent pas faire la différence des choses dañu xëy un jour rek affaires yi ak si seen kaw yenn termes yi ak seen doo seen kaw yenn réflexion yi ak seen doo seen kaw te ñun parfois aussi ñu jël position di leeral yenn yi même jeunesse bi ñuy jëlal position sax day wëlbatiku contre ñun du nekk lu ñuy metti wala mu ñuy jaaxal on comprend parce que âge bi ñu toll il se rebelle c'est normal ñun jaar nañ ci aussi âge bi ñuy toll il se braque si seen ay bëgg-bëgg ñoom rek ñoo intelligent ñoom rek ñoo am doole keneen kuy wax tu les prends la tête donc du coup quand ils se rebellent contre nous ou contre nos prises de position on ne le prend pas personnellement dañu koy xool ñu jàm ci beneen jàngat xool na lañ détourner pour suñu message mën a àgg si ñoom. Donc il se passe beaucoup de choses dans ce monde il y a beaucoup d'enjeux yuy am wër ndomba mi ngi am caxabal mi ngi am yooyu yëpp mu ngi am mais bu leen yaakaar ne gars yi fa nga daaj la ñuy ñëwee taal lamp yi takk ay corne déedéet ay ruse la mensonge la li yàlla gën a bañ te yooyu yëpp ay tactique lay stratégie donc su leen yenn nit yi di avertir même su ngeen àndul ak ñoom bàyyi leen xel li ñu leen di wax ngeen démarrer ko un peu par rapport ak si analyse yi ngeen si am yenn imam yi ak yooyu noonu bu ñuy jël yenn position yi duñ seen ay noon ñooñu seen ay mbokk jullit lañu seen ay mbokk sénégalais lañu donc bu ñuy jël yenn position ci yenn mbir am leen ci beneen analyse bul kaañoo ak saaga ak def leen ay noon ak tudde leen ay nit yu soof wala tudde leen ay nit yu bëgg buzz ñu am na si ñu bëri si ñoom yàlla moo def si ñoom xam-xam yàlla moo def si ñoom maanu yàlla moo def si ñoom ragal ba tax na mënuñoo noppi wax bu jotee dañuy wax parce que loolu yàlla moo ko def si ñoom ngeen nangul leen ko c'est pas bu ñuy wax da ngeen di déglu li ñuy wax ngeen def ko mais ngeen bàyyi ko xel en tant que ku bëgg xam-xam wala ku bëgg dëgg parce que ñooñu aussi li yàlla wax moom lañ leen di traduire ci olof borom xolu naafeq yi nag duñu bëgg dëgg borom xolu naafeq yi duñu bëgg dëgg da leen di déranger kuy wax dëgg da ngay soof kuy wax dëgg dañu mel ne ñoom dañuy mel ne ku xabtalu ku nekk si benn état bu comment le dire comprendre nga donc dëgg noonu la ñuy def yow mi nga xam ne yàlla dimbali na la sa xol day nangu dëgg bul topp tendance boobu bul topp rythme boobu bul topp nit yooyu noonu comprendre nga amal dal nga def la part des choses nga déglu
sa xol nga déglu sa instant su la yàlla dimbalee di nga dégg message bi ici yaa may dégg te di nga mën a def la part des choses déglu leen ñi leen di avertir déglu leen ñi leen di avertir ñi leen di delloo ci moral ñi leen di delloo ci valeur ñi leen di delloo ci diine ñi leen di delloo ci kersa ñi leen di delloo ci pudeur ñi leen di delloo ci yéen la ñan fan ngeen bokk ñan ñoo leen yar ñan ñoo sacrifié wu pour ngeen doon ni ngeen doon am na dëkk yu bëri yoo xam ne ngeewee réussir nañ fa seen politique li tax ñu am du mal ak yéen c'est parce que dafa am lu nekk ci ginnaaw lu ñu liggéey loolu noonu bu leen ko trahir su amee nit bu leen di fàttali yooyu noonu bu leen ko bañ bu leen ko jàpp seen ennemi jàppe leen ko ku leen bëgg rek ku leen di fàttali bu ko defee ngeen démaale ko même su ngeen dul appliquer li mu leen wax instant bi nii dañoo fokk ni maa moom sama kàddu rek lu ma neex laay wax ba tax na léegi ku mu neex saaga sëriñ ñu amoon war ma bu bari ci sëriñ léegi nii lu ñu neex la ñuy wax sëriñ yi lu ñu neex la ñuy wax imam yi ku mu neex saaga wax lu la neex sur internet da nga gis koo xam si ni booy la man Lac de Guiers wala whatever keneen mënoon na nekk ni jaayam mu def si moom montage tudde ko góor jigéen saaga ko ndey yaayu Lac de Guiers mérité wul loolu frérot combat la rek il fallait am ku daan ki gën a bëri mérité victoire yàlla tudd ko moo daan c'est pas pour autant da ngay dem si internet saaga ndey saagante ndey traité nit bi de yu mu nekkul traité nit bi de góor jigéen traité nit bi affaire yoo xam ne mu nekkul juste parce que yaa moom sa